زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur Mota TV. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa ashaabihi ajma'in. mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla sun borom subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo taaralee xoli ay xaritam ci leer yu ànd ak dëppoo maanaam li ñuy wax tawfiq. yàlla moo tawfiqal ay xaritam. tawfiq nag doon baat bu gàtt boo xam ne xéwal du ko ëpp. tawfiq mooy li la yàlla digal yomb ci yow nga di ko def, li nga war a am te mënoo koo ñàkk nga di ko amee nanga ko war a amee. fu mooy tawfiq doo mën a jaamu yàlla na mu ware. fu mooy tawfiq warsak wi ngay dundee sax doo ko mën a amee nanga ko war a amee. te boo ko ameewul nanga ko war a amee rek au lieu que mu nekk njëriñ ci yow ci àddina waaye dafay nekk ngaañ ëllëg ci àllaaxira. yàlla ñu ci yàlla musal. loola nag yàlla ñu ngi koy defal mooy ay xaritam. xaritoo yàlla nag lu mel ni baatu waliyu bul ko jël rek def ko loo xam ne danga koy jagleel ñenn nit rek ci ay jaami yàlla yaakaar na ndax yow waroo bokk ci xarit yàlla yi. ndax yàlla lii tax nga nekk xaritam ay fee la yoo xam ne ni daf koo diglee wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ñu ko ba mu leer naññ. yàlla moo wax ne kenn jege loo wu ma lu ma gënal la ma farataal ca moom
maanaam lépp loo nekk pour jege yàlla jàppal ne li yàlla farataal ci yow loolu moo ko gën a gaaw yoon wi gën a gaaw ci nga jege yàlla mooy nga nekk ci lim santaane te mu farataal ko léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ci awliyaullah yi booy def li yàlla farataal ba noppi del def li nga xam ne yàlla moom da koo bëgg nga di ko def te mooy nawaafil yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jaam bi nag gannaaw bu mu defee li yàlla farataal ci moom dana nekk di jege-jegeloo yàlla la yàlla farataalul ci moom ba mujj yàlla bëgg ko su ko yàlla xasee ba bëgg day nekk bëtam ya muy xoolee day nekk loxom ya muy doxee day nekk noppam ya muy déggee day nekk loxom ya muy ngëbee dem ba bu ragaloon a dee sax sun borom subhanahu wa taala du ko rey waaye bu ko yàlla bëgg a rey daf koy bëggloo dee wàlli yooyu nag suñ leen defee image yu mag yoo xam ne dañuy jàpp ne diw sàngam dong la war a doon gannaawam kenn dootu ko war a tee doon loolu def wax nañ la Serigne Saliou Mbacke waxoon bañ waxee ne kenn mënatut a mel ni Serigne Touba mu ne waaye bu ñu wax ne kenn waru koo roy xam nga nan la ko waxee woon waaye daal daf ne bu fekkee ne ku mel ni Serigne Touba yombu di tamit saa bu ñu nee waruñoo roy Serigne Touba yoonu saytaane la ñu jaar Serigne Touba dañ koo war a roy mboolem lu mu daan def ñu jàpp ne ñun war nañ koo def buñ melut ni moom tamit raw ku dul ñun waaye bëgg koo royee rek bëgg ko ak di wax rek te nit kat la mu bëgg sax da koy faral di topp ñuy sant yàlla moo mu defal tawfiq ay awliyaaw yàlla ñu ko yàlla boole yàlla mi bind asamaan ak suuf gàddu warsa gi ñuy dund te war a dekkal ña faatu te kuy dund da nga mën a masa faatu mu wax ne wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha amul lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ne suñ borom subhanahu wa taala moo gàddu warsagam léegi nag ku gëm loolu rek wutin wu ñaaw du la sonal ndax da ngay jàpp ne li nga war a am lépp suñ borom subhanahu wa taala moom dong moo la ko mën a jox ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo gën ñépp di julli ci ay saxaabaam ginnaaw loolu ñuy xamle ne suñ borom subhanahu wa taala yónniwut benn yonent ci yonent yi lu dul ngir sellal jëfi nit ñi maanaam yonent bu ñëw rek dafa ñëw pour yar nit ñi yóbbu leen ci jikko ju rafet kon dañuy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar mu ci jikko ju rafet moo tax mu wax ci suuratu aljumua ne huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yàlla mooy ki nga xam ne moo jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam yebal ko ci ñoo xam ne jànguñu woonu xamuñu lu tax ngir mu yar leen xamal leen alquranul karim ak ahkaami sharciya yi ca am ak lépp ak donte ne xamuñ ko woon alayhi salaatu wasalaam wax ne innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq man de dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi kon am na jikko yu rafet yu fi nekkoon mais doyul woon léegi nag dañ ko yónni ngir mu mottali jikko yu rafet yi léegi nag nañ peese ñun suñu bopp ci jamono jii nii ndax suñ jikko mu ngi gën di rafet ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon mottali ko wala boog ñun suñ jikko dafa nekk di gën di ñaaw suñ xoolaatee suñ bopp peese ko dëgg-dëgg danañ mën a xam ndax ñun yonent bi dikk gim dikkoon am na effet bu mu def ci ñun bu ñuy war a jariñ wala boog contraire ba moo am te yàlla ñu ci yàlla musal nit nag soo koy moytuloo dara danga ko koy ragal loo nit ki bu fekkee da ngay bañ mu dugg ci sawara si nga ne koy tàbbi nga ci sawara si ba pare de danaan day daal di arrêté ca saasa arrière waaye boo ne ko yaa ngi ci waaj a tàbbi xëy na sax moom bu doonee ko sàggan day jàpp ne des na ba léegi mën naa xaar ba ci kanam may doog a moytu waaye ñun nañu jàpp ne
ñu ngi nekk ci nation yoo xam ne ca dëgg-dëgg li ñuy yàq moo gën a am doole fuuf li ñuy defar li yàq sunu xale yi moo gën a am doole fuuf li yor xale yi jikko yu rafet yooyu taxoon yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag la ca ëpp solo maanaam lañ cay tàmbalee mooy wéetal yàlla ci pas-pas ak jaamu ko maanaam at tawhid bil aqida wal ibada wa tibaa sunna wéetal yàlla ci ni nga ko jàppee maanaam aqida mooy ni nga jàppee yàlla ibada mooy ni nga koy jaamoo tibaa sunna mooy jaamoo ko ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax tey fi ne mën ngaa jàppee yàlla lu bokkul ak ni yàlla doon loolu nag soo ko xamul mooy waral nga jàppee keneen loo xam ne yàlla dong nga ko waroon a jàppee soo xamul yi nga xam ne qualité yi nga xam ne moom ngay qualifier suñu borom subhaanahu wa taala soo ko xamul mën nga ciy jël benn sédd ko nit wala nga sédd ko lenn lu yàlla bind te fekk ndeke loolu alalu yàlla la waroo koo jox kenn loola nag tawxiid dong moo la ko mën a jàngal bu dee ibaadaat yi la góorgóorlu ci fiq mooy tax nga xam ni ngay jaamoo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gannaaw boo koy jaamu te moom dong mu tax maanaam fi mu ne ni nga jàppee yàlla ak jaamu gi ngay jaamu yàlla te fekk yàlla dong nga tax nga di ko def ak ni ngay jaamoo yàlla nan la ñetti mbir la yoo xam ne nii bokkuñ ni nga jàppee yàlla mooy tax suñu borom ubbil la buntu ne léegi boo jaamoo nangul ma beneen bi mooy jaamu yàlla ci boppam soo koy def balaa koy yàlla di nangu dafay fekk ne yàlla dong moo tax nga di ko def bu ñetteel bi mooy booy jaamu yàlla te yàlla dong taxi tamit soo xamul ni nga ko war a jaamoo jàdd yoon wi li yàlla di tax du tax mu jariñ loolu moo waral nag jaamu yàlla ci ak réer pertement bu réy la ndax borom day am pas-pas bu rafet sonn ci ba pare du baax loolu moo waraloon suñu àjjuma yi wees ñu jëloon ay tomb yoo xam ne ni ñu bari réeree nañ ko te ñu yaakaar ne ndax ñëpp xam nañ ko lu mel ni laab ak la ca aju nga xam ne mooy tax doomu aadama bi jaamu yàlla am gi di mën a wér te jaamu yàlla teg ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay yombal li ngay def ba pare te gaawal ko te ci la muccuk àddina ak àllaaxira nekk su ko yàlla nangoo yal na ko yàlla nangu bokk na ci li nga xam ne war nañ koo fàttalante di ko moytundiku wante ci sunu diggante di ci bàyyi xel mooy nañ di tuub ci bàkkaar yi nga xam ne day faral di am te yomb lool fi mu ne bàkkaar dafa yomb boo tëddee sa néeg sax bàkkaar fekk la fa maanaam dañ daan wax naan ku ragal bàkkaar da ngay làqatu nëbbatu waaye fi mu nekk nii boo demee ba làqatu fa nga nëbbatu waaye ba bàyyil sa portable ci biti de soo bàyyiwul sa portable ci biti léegi tey nit woo la jëwloo la yàlla bul dugg nag ci internet bi naan yaa ngi seet dara léegi tey ñu yóbbu la ci péncum saytaane te doo ko yëg su ko defee tuub ci bàkkaar yi ñetti xeeti bàkkaar moo am mooy bokkaale yàlla kooku dañ ciy tuub comme ku nekkoon ci kéeféer génn ci loolu mooy tax yàlla baal la ko da ngay dégg ñu naan yàlla moom du baale bàkkaaru bokkaale waaye dafa laaj leeral nag inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha bàkkaaru bokkaale yàlla du ko baal ku ko jéggaluwut ku ko tuubut waaye soo ko tuubee génn ci ba mu set wecc yàlla daf la koy baal looloo taxoon yéeféer yi biñ duggee ci diine lislaam yàlla nangul leen ko ndax ci ak bokkaale lañ nekkoon bokkaale ca dëgg-dëgg moo di ak kéefër dafay dugal nit ci yàlla dafay dugal nit ci kéefër beneen bàkkaar bi lu dul bokkaale la loo xam ne sa digganteeg sa borom la maanaam julli goo waroon a julli faat ko wala boog koor goo waroon a woor faat ko wala jaamu yàlla yi nga xam ne ni yoo aj suñu borom subhaanahu wa taala sant la ko nga bàyyi ci dara wala boog bàkkaar yi nga xam ne suñu borom daf la koo tere nga di ko def lu mel ni naan sàngara ak yu ko niru njaaloo ak yi mel noonu yooyu mooy bàkkaar yu mag yi nga xam ne dafa jaar ci sa diggante ak sa borom soo ko tuubee suñu borom baal la ko baal la yu ndaw ya ndéem da nga koo tuub nag xamoon ngeen charte yi mooy rëccu
ak bàyyi ak yéene ne dootoo ci dellooti. beneen bàkkaar bi ci des mu gën a garaaw lool mooy li jaar ci sa digganteeg nit ñi. bu dee li jaar ci sa digganteeg sa borom moom la yàlla waxoon ci suratu najmi doy na ci alladina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka waasiu lmaxfira huwa aalamu bikum. mu ne ñi nga xam ne dañuy moytandiku bàkkaar yu mag yi ak caay-caay yi ba mu des yu ndaw yi yàlla ku yaatu yërmande la ku yaatu njëggal la mën na leen a jéggal. léegi nag beneen bi ci topp mooy raddul mazalim. boobu mooy bàkkaar bi nga xam ne sa digganteeg nit ñi la. Sëriñ Tuubaa wax ci ay bayit yu leer nañ mu ne delloo tooñaange yi dañ koy limaale ca sartaay tuub bu fekkee da ngaa bëgg a topp yàlla rek ndax loolu kat farata la ku ko bàyyi woyofal ko mooy nga sa borom. nga ne ko yan tooñaange moo am mu ne ñaari xaaj rek la. nit ki ci ñaari xaaj rek nga ko mën a tooñee benn nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. alalam moo xam da nga koo sàcc wala da nga koo nax jot ci wala da nga koo ëpp doole jot ci. bu dee deram la mooy nga wax ci ab deram loo xam ne neexu ko bu ko déggoon benn muy jëw wala muy ngarambaaje ko ak nit wala nga dóor ko ci yaramam wala yi mel noonu yooyu mooy li nga xam ne ni dafa aju ci der. loola nag dana la doy rek la ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci xaddisul muflis koo xam ne bi mu ñëwee ca yowmal qiyaam dafa indi waale julli yu bari koor yu bari aj màkka yu bari asaka yu bari saraxe yu bari mu nekk jal bu réeréeréeréy fees penku ak sow mu ne man de lii moom gannaaw lii la ma yàlla fay moom sama lépp baax na. ndekete yooyu amel na nit ñi ci ay bor loo xam ne borom bor yi bi ñu ñëwee ñuy sëq ci jëfam ju baax jooju di leen jox di sëq ci jëfam ju baax jooju di leen jox dem na ba jeex ba deseetul dara te ñi mu yoreloon bor jeexuñ. léegi nag ñu commencé di jël ci seen yu bon ya ñoom ñamu yoreel di ko jox di ko jalal ba jalub lu bon li toll ni lu baax la toll woon ñu daal di koy diri tabal ko ca sawara yàlla ñu ci yàlla musal. loolu la ñu sëriñ bi di fàttali mu ne nag ki nga xam ne danga koo tooñ ci alalam na nga ko delloo alal ji ndem mu ngi dund. su fekkee ne dundatut wala gisatoo ko wala xamatoo fu mu nekk demal ba ci ñi war a donn alalam nga jox leen ko. soo leen ko joxee buñ ko doonnee day mel ni delloo nga ko waaye du tee nag jéggalu yàlla war la ndax tardel nga ko de te xañ nga ko moom ak boppam. soo fekkul kenn ku ko mën a donn nga saraxel ko ndax kat boo saraxalee nit ki sutteeku nga ca alal ja maanaam alal ja ci boppam maanaam summeeku nga ci ba set ci wecc au lieu que nga jëriñoo ko mooy saraxe ko lu toll ni la nga xam ne moom nga yore loon kooka. waaw ndax ki nga xam ne dafa saaga nit ki wala mu xas ko wala mu tooñ ko moom bu ko gisatul day dem ci ay mbokkam jéggalu leenam déedéet sa mbokk nit ki mbokkam mënut laa baal tooñ boo ko tooñ ci deram. kon fi mu ne yow dañ naan la waya di nga ba pare rek yow daal gannaaw gisoo waa ji pour mu war laa mën a jéggal daloo ci. ana luy pexe mooy comme da nga fay fexeel ba dajale lu bari loo xam ne soo ko fayee dese nit ki saa boo ko tooñee baalul la ba faatu jàppal ne par force da nga ko mas a fay ci kanam yàlla. liñ koy fayee mooy ay jëf say jëf mbaa boo amul jëf yoo ko fayee ñu jël jëfam yu ban jox la te dara baaxut ci. yowmal xiyaam ku fa yor loo fa yor lu mu bari bari du doy léegi nag nga war a fayee la nga yoroon ay bor. mu ngoog bu njëkk nag àddina ubbeeku wutoon boo daan tooñ kenn rek nga mën a tooñ boo fa jógee boo gisaat keneen tooñ ko waaye fi mu ne nit day naan doj ji ci barabam ruq su xat tooñ waa àddina bi yépp saaga leen wax leen loo xam ne ñépp danañ ci jot mbaa mu tuumaal aw xeet wax leen loo xam ne daf leen koo boole ba ilaa yow mi dina ñépp ndax mën nañoo dajee di ko baalu mën na leen dajale di leen baalu. moo tax àddina nu mu gën a yaatoo ay mbir
bàkkaar di gën a gaaw di gën di bari ñu war di ko moytu surtout internet bii nii ñu bàyyi ci xel bu baax boo demee ca téere bale rek di Laxdari yu fàttali na la lu bari ci ay bàkkaar yu mag muy fen jëw rambaaj dégg nga ak ngistal ak naw sa bopp ak déggtal li ngay def ak iñaan ak bañ nit ñi te tegoo ko ci yoon ngistal moom daa mel ni aayatut dafa mel ni fi ne lépp lu nit di def boo bëggee feeñ sax da ngay ubbi ab site ne dëjj ci internet bi dal di exposé sa mbir ñëpp jàkkaarloo moom nga naan maay def nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam su fekkee da ngay siiwal lu baax li ngir bëgg nit ñu roy ko aayut yaatal lu baax la waaye su fekkee da nga koo def nag ngir bëgg ay wii yu bari ak ay abonné yu bari ak alal juñ la ciy jox kon su boobaa yow yaa ngi lekk ci diine ak donte la ngay yëngatu ci wàllu diine la bokk te gisal mooy shirkul asghar maanaam bokkaale bu ndaw ndax lu tax mooy kii gisal li muy gisal boroom xam-xam yi dañuy taxdiid gisal ci ne mooy jaamu yàlla boo xam ne danga bëgg nit ñi di ko gis benn ñu tagg la ca mbaa ñu jox la ca su dee du jaamu yàlla moom kooku du ngistal maanaam ngistal ñu ngi koy jëmee rek ci loo xam ne jaamu la sa diggante ak sa borom waaye bi ngay jaamu yàlla nag yemale woo ci yàlla képp da nga koo sédd yàlla ba bari séddaale ko ñeneen pour bëgg ñu bàyyi la xel pour nawee la ci su boobaa nag yàlla mën naa gedd wàllam ndax yàlla lim moom kenn soo ko boolee keneen daf ko koy far bàyyee te su ko bàyyee kooka du la ko mën a fay de mu jar a bàyyi xel lu mel ni jëw dafa mel ni moom ci bakkaar yi gën a garaaw la waaye dafa mel ni kenn mënatut cee mucc kilifa yi sax dañ koy def toog mbooloo wër la ñuy jëw kenn nit day dem ba mujj bàkkaar nag li ci gën a garaaw mooy mu dem ba mujj ne mel ni aayatut su melee ni aayatut rek boo koy def doo ko sentirati doo ko yëgati da nga xëy suba ba ngoon jot doo mën a compte ñaata yoon nga def bàkkaar nga xam ne dañ ne la boo defee benn bu baax ñu fay la fukk boo defee benn bu bon ñu fay la ko benn bu bon waaye gis nga ku nuur ci bàkkaar ba sax ci da ngay dem ba fukk yooyu mën naa dem ba téeméer ci sax benn yi ndax day jaar sa digganteeg yu baax yi yal na yàlla musal ñu ci bàkkaar yooyu ŋàññante bi bari na xasante bi bari na xasante ci xeet xasante ci deret xasante ci alal tuumaalante yàqante der xeexu làmmiñ te xeexu làmmiñ dafa yomb loo tàppet mën ngaa xeexu làmmiñ su doon ne sax fit lay la doole lay laaj sax nga ne bu ma amul fit wala awma doole du ma ko def waaye fi mu ne ku nekk mën a xeex ak commentaire mooy yàq der maanaam tey fi mu nekk nii ñu dugal dara ci kenn ne la yow loo ci xam nga wax ca lu bon keneen wax lu bon kenn ku ci nekk jël yow ma ko dugal nag la ngay gàddu nu muy toll kenn du xam nu mu toll nañ moytu yooyu suñ borom subhanahu wa taala bi ñuy mujjee rek mooy aaya bi ko ndar kepp mu nekk ca suuratul xujuraat suñ borom wax ne wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan fa karihtumuuh wattaqullaha inna allaha tawwabur rahim kenn ci yéen bu mu jëw keneen ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàqu sa mbokk ni nga bañee loolu xanaa doo ko def ragal leen yàlla nag su ngeen bàyyee lim leen di moytuloo kuy nangu tuub la kuy yërëme la nit ki daal bu fekkee ne danga koy jëw day mel ni yaa ngi ci yaramam di lekk li ci ñëw ci ay hadis bari na li ci ñëw ci ay alquran bari na kon loola dana doy sëkk yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla yàlla nangul na suñuy jaamu jéggal na suñuy bàkkaar yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullah ما سنوا إبليس
aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sur le Mota TV.